assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo bi nu lislaam jàngal muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk bu ñu amul benn ngànt muy jotaayu alquranul karim ci leeral waxi yàlla di sukkandikoo waxi woroom xam-xam yi nga xam ne yàlla baaxe na leen luñ mën a baaxee keneen. tey noo ngi war a tàmbalee ci yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. yas'aluunaka 'anil khamri wal maysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u linnaas wa ismuhumaa akbaru min naf'ihimaa wa yas'aluunaka maadaa yunfiquun qulil 'afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah. wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Gannaaw ñoom saxaaba yi dañuy jàng seen diine di ko jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla leeral loo diineem ji jox ko ak njub huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq. diine mooy loo xam ne jaam bi da koy jaamoo boroomam da cay jaare di jaamu boroomam subhanahu wa taala
li ko diine indil moo xam julli la moo xam woor la moo xam joxe azaka la moo xam dem Makka la li muy jaamoo yàlla daal ci diineem lay jaare te diineem mooy li yàlla jox ab yonanteem. saxaaba yi gannaaw ñoom dañoo baaxoo di jàng ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon faaw ñuy laaj ndax kuy jàng da ngay laaj. bu ñu amee loo xam ne dañ koy dund te bëgg nañoo xam lu cay àtteb lislaam dañuy ñëw laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxoon naa fii ci jataay ba la jàll ne képp ku ñu wooye kilifa ci wàllu diine dañ laa war di laaj ngay tontu te la ngay tontu doon loo xam ne lu ami cëslaay la doon ci diine. soo xamee nga tontu boo xamul nga ne xawma waaye laaj moom mënuñu koo ñàkk ndax nit ñi dañuy réere ay masala ci seen wàllu diine. yasalunaka danañu la laaj yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñan ñoo lay laaj xanaa sa saxaaba yi. ana luñ lay laaj xanaa anil xamri li ñuy wax sàngara wala am ñollu. dañ ko daan naan ñoom arab yi te tàmm ko lool ba am ci ñoom ñoo xam ne yegg nañ foo xam ne dañ daan sax mébét bu ñu faatoo ñu jëmbat garab yi raisin ca seeni bàmmeel ndax ci seeni gëm-gëm seeni yax man di dund ci loole ñu tàmmoon daan ko naan ba ñuy dund. yàlla nag ci xikmaam loo xam ne daa sëxëñ yàgg ci nit mu yàgg koo def xëy rek bàyyiloo ko mu bàyyi goo xam du ca delluwaat loolu yombut. moo tax ci xikma yàlla mu teree sàngara noo xam ne tadarrujan lay doon ndànk-ndànk. am na ca laa yoo xam ne ña nga ñëw Makka borom bi subhanahu wa taala nee na ci meññat mi bàyyi ko ci garabi tàndarma yii day ak meññat mi bàyyi ko ci garabi raisin yii day yéen a ngi ciy wut loo xam ne lu leen di màndal la donte yéen a nga cee am lu ngeen di def ci seen jiba lu ngeen def ci seen poos. wa min thamarati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakara ndax wutal na ko sifa déedéet da ko bàyyi noonu rek ñu ñëwee ci rizqan ji la wutal sifa wa rizqan xasana loolu ab junju la bi wan ne kon li ngeen ci def te mooy di ci màndi du lu gën ndax bu gënoon yàlla sama borom dana ko wutal sifa buy wane ak mbaaxam wala ak yiwam. wa rizqan xasana nag mooy la ngeen koy amee di ko yóbbu seeni kër di ko jaay loola moom lu dagat la garabu raisin wala garabu tàndarma la nga cay jël di ko jaay di ko dundale soo waa kër loolu dara newu ci. am na kenn ci ñoom saxaaba yi koo xam ne daa dëne ñenn ci ñoom mooy daa invité ñenn ci saxaaba yi këram ñu jot fa naan am ñollu bañ ko fa naanee nag xel ya daa di dem ba julli jotee am koo xam ne ba muy jiite jàng na loo xam ne ñàkk ànd kum xelam moo tax mu jàng ko. qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu maa ta'buduuna la jàng sa borom yàlla ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu maa taquluun nga xam ne léegi loolu itam ab junju la ci bàyyi sàngara ndax su fekkee ne yow boo naanee fukki waxtoog ñaar
midi léegi ñaari waxtu ci ngoon jot waxtu 2 heures nga war a julli tam mandetel dañagut boo moytul lañ la doon tere da nga ko def. ñenn ñi di sooreelee bu ñuy naan dañuy naan ci waxtu woo xam ne si julli dana fekk ñoom ñu wuri li ñuy wax wuri ci wolof mooy mandetel yi dañ lépp lu muuroon dara rek bu dañee wuri lay tudd xaaral ba pënd bi wuri rek. pënd bu wuree da nga xam ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg kana war mbaam ak kooru fos ci biir pënd bi doo ko mën a xam waaye bu wuree nga xam ko aywa waaye taxut ba léegi rek ñu indi laay juy wane dëgg-dëgg ne sàngara daa araam Omar da daan sàkku ne yàlla bëgg nañ nga jox ñu lu leer ci mbirum sàngara ndax moom kat mudhibatun lil aqli maslabatun lil maal mooy day yóbbu am xel ba noppi itam alal ju bari da caa mën a sànkoo laay ji ñëw ne danañu la laaj anil xamri lii nga xam ne mooy xamru mooy maa xaamaral aql wa gatta lépp lu muur am xel rek mandil boroom di ca yëg yoo xam ne si maanaa yu muy jeneer lay doon xam nga am ñoll bu ko nit naa ne day am yu bari yu muy fu muy defe ne fa la nekk daal te nekku fa sax waaye day defe ne foofa la nekk boo ko ne ci pexam seytaane mooy li gën a rëy ci nit nga xam ne moo tax mu ràññeeku ba bokkul ak mala muy xel sàngara bu ñëwee loolu fi jëlee nga xam ni mën nay def yu xayadee di def yu gone fekk am mandi rek moo ko ci dugal parce que ñoo fekk ku mandi koo xam ne ma ngay tuur ndox di ko dékk ci loxoom di ko raxasoo naan dara gënta laab lii waxuma la sax sàngara waaye am na lu yës sàngara sax loo xam ne seytaan dana ci jaare di yëgloo nit loo xam ne loola du dara yëgu ko sax fil xaqiqa yëgu ko boo fàtte keroog biñ toogee ak sa Ibrahima al Axdari muy nettali Anwar Saadaat bis boo xam daa génn siwilu noonu ñëw ci fu xaw a sori fekk fa jenn waay juy tux xam naa lam doon tux nag maanaa ay mbir la daal nee na mu ñëw ba jege ko daal di koy laaj ne ko ndax dooma aal ma xëcc mu aal ko mu xëcc benn xëcc daal koy delloo daa ne ko ndax xam nga ma mu ne ko déedéet xawma la de mu ne ko man la Anwar Saadaat mu ne ko yow nga mokki benn naan yow la Anwar Saadaat xanaa yow ba mokki waat benn ana rabbukumul aala ngay wax moom gëmul ni ki Anwar Saadaat la moom jàpp na ne maanaam lii mu mokki nii moo tax muy waxee nii xanaa ñoom fi mu toll nii tam seetaan da leen di man ba nga xam ne si li ñuy xëcc noonu wala li ñuy naan noonu day mel ne da leen yóbbu sori fekk demuñu fenn waaye loolu la leen di gis loolu leen di gëm loo daal loola daa baaxul ci am xel ndax xel nit bu ñu naan nit xel a tax ñuy wax nit te xel mooy tax lislaam di la togg julli mooy tax mu lay togg woor moo tax mu lay togg dem màkka lépp loo xam ne diine nga la koy sant rek daa fekk nga yorum xel waaye ku yorutum xel di nelaw mbaa ab dof kooku lislaam santu ko dara rufi al qalamu an thalath anil majnuni hatta yafiqa wa anil naimi hatta yastayqisa wa anis sabi hatta yaxtalim ñooñu li tax lislaam toggu leen dara mooy dañoo amutum xel moom yi nag lislaam daa bokk ci ay jubluwaay mooy daa ñëw di ko sàmm gis nga diine ji fu ma sa jaar rek bokk na ci ay jubluwaayam mooy li ñuy wax al maqasid wala al kulliyatul xamsa wala as sitta bokk na ci xel dañ ko war di sàmm moo tax ñu araamal lépp lu yóbbu am xel rek bu ñu wax xamru nag ba suñ jooni tey ñoom arab yi bu ñu daan jëfandikoo sàngara am na yuñ ko daan yuñ daan liggéey ba mu doon sàngara loo xam ne burru lay doon léeg-léeg wala inab lay doon léeg-léeg wala sax alqamxu lay doon léeg-léeg waaye am daal lu ñu koy liggéey ba mu doon sàngara moom ñu koy naan léeg-léeg bu dee suñu jamono nag yeneen a ngi fi yoo xam ne si yu ñuy naan la di ci màndi
yooyu itam ay kii la ay kii la ay tolluwaay la kenn ku ne ak ba nga tollool daal ci ña koy naan ñoo tax may wax waaw ña koy naan moom kenn ku ci nekk am na ci yoo xam ne si ñoom seen kilifa yaa koy naan xam nga c'est daa bari ab liggéey am na ñoom jàppe ay kilifa ci buntu boobu noonu xam ne ñooy laal yeen yi daal waaw ko mën a naxaate laata tabew xutuwaati shaytaan lépp ay xutuwaatam la bokk kon buñ la laajee anil xamri wal maysir itam mooy carte lépp loo xam ne ñaar dañ koo séq te kenn ka nar a tarsu kenn ka nar a perte loola carte lay tudd loolu nag suñ jooni tey am nay xeeti carte yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo yenn yi sax ci seen appareil yi lañ ko yor nekk seen kër yi di ko jëfandikoo léegi muskalaf lay doon moo xam ne daanaka lu mu am mu dem ci yenn waaye nee na ma man li gën a nekk saam na tu mooy carte daa ko mënta bàyyi moom la kenn warta wax daa ko mënta bàyyi déedéet da ngay wax rek bu ci sax dee neewoon nga bàyyi ko ba ci ñoll mii nga xam ne tey dangaa wax ne da nga koo tàmm mënu ko bàyyi bu la wóoroon ne booy naan kaas bi di dee doo ko naan jigéen jii nga wax ne mënuma ko bàyyi bu la wóoroon ne daa am maladie sida doo jëflanteeg moom sa bakkan dong la bakkan inna nafsa la am maaratum bi suu day digal nit ki lu ñaaw nit ki léeg-léeg day topp bakkanam ba yàgg day mujj doon nekk taalibe bakkanam maanaam nekk donga bakkanam nga xam ne maanaam bakkan moo koy wax ne ko defal lii afara ayta man ittaxada ilaahu hawa bakkan moo lay wax defal lii bàyyi lii nga xam ne moom yàlla sa yàlla la yow ndax yàlla mi nga xam ne moo la bind moom da la doon wax defal nga def bàyyil nga bàyyi léegi nag sa bakkan moo la koy defaloo yu bëree bëri bakkan am na fu mu leen téye foo xam ne mënutuñ koo bàyyi yépp ñàkk jihaad ak sa bakkan rek la ñàkk jihaad ak sa bakkan nit ki day jihaad ak bakkanam di ko gax ci loo xam ne bakkan bi bëgg ko waaye daa xam ne intérêt àddina ak alaxira ci la nekk mooy njëriñam bu ñu la laajee anil xamri wal maysir mi ngi jóge ci yasaar mooy loo xam ne day gaaw a yóbbu li nga am boo woomaloon tey boo ci duggee léegi nga ñàkk waaye wala moo jóge ci yusru mooy da nga cee mën a am léegi lu yomb loo xam doo liggéey moo tax ñu bëree bëri ci ñi ci nekk duñ ci gaaw a jóg ndax diggante bu gàtt da nga cee mën a am lu bëree bëri waaye noonu ko mën a ñàkki waat itam nag waaw te ñaari yi dañoo lëkkaloo ba nga xam ne néew na nit di ko tàmm ba noppi di ko bàyyi am ñollu nit tàmm ko ba yàgg mu bàyyi ko jafe na xamru itam muy almaysir nit tàmm ko bàyyi ko jafe na léegi nag buñ la laajee anil xamri wal maysir lan lañ ci bëgg a laaj ndax dañ ko bëgg a laaj nii rek maanaam xamru daal lañ bëgg a laaj déedéet xamru ñoom xam nañ ko maysir ñu koy def xam nañ ko waaye liñ ci bëgg a laaj mooy lan mooy atte bi lan la ci diine atte loolu lañ bëgg a xam xul waxal ne fiihima mi ngi ci ñoom ñaar fiihima nekk na ci sàngara nekk na ci ñollu nekk na ci carte ismun bakkaar kabiir bu rëy wala nga jàng ismun kasiir ki kasiir qiraa mutawaatir la Hamza Kisaay loolu lañuy jàng lay jëm ci kamiya lay jëm ci kayfiya bakkaar bu bëree moo ci nekk wala nga ne bakkaar bu rëy moo ci nekk dégg nga xoolal ni yàlla waxee bakkaar bi ci jëmmi xamru bi la nekk fii maahiyatil xamri wa fii maahiyati almaysir ci la ismu bi nekk fiihima ismun kabiir bakkaar bu rëy léegi doon gum doon bakkaar bu rëy xanaa war naa doy mu aram bakkaar daa dagan ñëw nañ dem ci alxuraan ñu xool qul innama harrama rabbi alfawahish ma zahara minha wa ma batan wal ism bakkaar yàlla da ko araamal moo tax Seex Mbàkke sax mi ma dégg mu naan sàngara yàlla téréwu ko dane fajtani bu la wax te fajtani bu maanaa dëgg-dëgg boo ko xoolee maanaa du mooy boo suy ko mënee bàyyi daal mu gën
ñeme yàlla. yàlla nee na maanaam ismu la yàlla wut ci xam ne wa daru zahir al ismi wa batina bàkkaar bu feeñ ak bu nëbb lépp bàyyi leen te bu xut watruku de wa daru la wax daru mooy ne leen yalax loolu ol teg ci olof yalax mooy loo xam ne boo ko nee yalax doo ko laalaat boo ko nee yalax doo ko laalaat ndax nag yaa amul soxla da nga ko bàyyi goo xam ne si gu leer la. te day sàngara ci boppam ak jëmmi carte borom bi moom lañ gis ne bi mu koy tere da koo tere noo xam ne daa def ay tafasil ci tere gi daa di wax ne jëmmi seytaane ci moo am lu bëgg ci yéen te bëgg koo jaare ci ñaar yi kon bëgg-bëggub seytaane la innama yuridu seytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir seytaane ak lim bëgg mooy ngeen di ko jëfandikoo ba màndi ndax suñu ko jëfandikoo te màndi wut loolu mën naa bañ a am mooy ak noonu seen diggante ndax ba léegi yéen a seen sago waaye daa bëgg ngeen jëfandikoo ko mu jaarle seen diggante ak noonu waa ji léegi alalam ju bëri la yoroon fii léegi ñu dàq ko taka ko dàq ma nga ne dugg ci otom di dem ñibbi fan yi mi ngi ko gis maanaam mu takkaat ab ñaareel dina ko bëgg sa xaalis bëri bi ay million loolu dàq fii léegi maa commencé di noos léegi moom di la romb jàll jël oto bu bees di romb lay jàll da nga ko bëgg doo ko bëgg loo mënul nekk te anam gi mu la ko dàq dafa doy waar dafa yomb kon ak mbañeel lay jaarale seen diggante ak noonu ba noppi day jaar seen digganteeg jaamu yàlla wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salaa fa hal antum muntahun xanaa doyut ngeen bàyyi noonu la yàlla wax istifham boobu du istifham boo xam ne si da koy laaj moo tax ñàkk digg arab moo dal Cheikh Bakk Sall da ko ñàkk digg arab problème bu rëy la ndax istifham boobu moo dafa yor maanaam fi'lu amrin mooy intahu la yor maanaam moo la yor mi ngi mel ne fa hal antum shakirun mooy uskuru maanaam moom la yor doo bàyyi du ngeen bàyyi maanaam tey boo tiimoon ay gone lii nga xam ne moo fa rey diw démb li nga xam ne maanaam diw ci lañ ko tëjee démb du ngeen bàyyi ndax du ngeen bàyyi jooju mooy bàyyi leen moo tax laa jooj bi mu wàccee Madina daa mel ne dafaa taw lu yoroon ci ay daamsaan mooy butéel yu mag yooyu ñu daan def sàngara lépp dañ ko tuur nga xam ne fii daa mel ne dafay ndox mu bëree maanaam sàngara lépp ñu tuur ko loolu yàlla suñu borom ci xikmaam buy tere dara te fekk dañ koo tàmmoon da koy tere tadrijiyan ni nga xam ne buy digle dara fekk maanaam dafa xaw a dis ci bakkan da koy digle ndànk ba kere ñu koy àttan li mel ni def koor amoon na jamono maanaam wa ala alladina yutiqunahu mi nga mën a woor ba noppal ba di joxe aw ñam waaw booba loolu ñu dem ba yàgg ñu ne nag déedéet léegi nag fa man shahida minkum shahra jeex na alxuraan su fekkee ne da nga koo bëgg a sànjaafu nii ne man waaw damay delloo nit ñi ci nasu bi alxuraan dafa am yu mu àndal alxuraan bi muy wàcc dafa am nu mu doon wàccee asbaabu nuzul yooyu boo ko bëggee génn ci fii doo dégg laay doo ko dégg de borom bi subhaanahu wa taala nee na am na nag wa manaafi am nay njariñ waaye manaafi yooyu buñ ko dendalee ak bakkaar bu rëy bi kenn dutu ko itibaar yàlla daa bokk ci ak dëggoom mooy lu ne la ca nekk dana ko wax waaye nag boo amee am xel da nga xam ne ndegam bakkaar bi daa rëy ndegam bakkaar bi daa bëri doonte ay manfaa ma nga ca manfaa boobu kenn dutu ko itibaar ndax sharia ni mu tëddee mooy mbir mën naa am maslaxa nekk ca kese lu mel ne takk soxna nikaax lépp manfaa la wala manfaa nekk ca waaye dafa amaale madarra dafa amaale lor mu xool ñaari ban moo ci ëpp bu lor ji gënee bari rek mu tere ko sharia bu lor ji gënee bari bu fekkee donte am na manfaa da koy tere dëgg la ñoom arab yi buñ daan jëfandikoo wàllu njaayum sàngara alal ju bëri dañ ci daan ndax booba kenn du waxaale
ndax ngir nga doon dëgg góor maanaam boo ñëwee doo waxaale waaw ndax waxaale da lay ñàkkal fulla daal comme seytaane gis nga ni muy def nit ñi rek waaw xam ne ñàkk waxaale boobu moom mooy wane ne góor dëgg gi nii nag xool sa waay dañ ko wax rek mu jël ko waaw yëpp ay xeeti kii la yu nekk ci bopp nit ñi maanaam doo xam sax dëgg-dëgg yow yaay kan da ngay dem ba fàtte sa bopp boo fekkee tënkuwoo ci li yàlla sa borom di santaane nii da ngay dem ba réer yow sa jëm bopp réer goo xam ne doo xam da ngay defee ne yaa ngi ci barab saa nga fekk dem séqagoo ab fa nga nekk fi nga toog rek nga nekk demagoo fenn kon wa manaafi am na ci li naas njariñ nit ñi am nañ ci njariñ ndax ñi koy jaay di ci am dara carte gi itam léeg-léeg nit gañe ci lu bëree bëri dem kër ga soppeeku waaw loolu man faa la loolu kenn wérante woon ne man faa la waaye nag buñ ko gam-gamlee ak li ci nekk ci bàkkaar man faa bi kenn du ko jël kenn du ko jël loo gis rek daanaka man faa ma nga ci ndax man faa bi nag sharciya la wala man faa bi du sharciya ndax maslaxa bi sharciya la wala maslaxa bi nekkul sharciya sharia léeg-léeg mu am loo xam ne bu ñëwee bët bi mu koy xoolee dafa bokkul la yow bët bi nga koy xoolee yow da ngaa nekk nit yoroom xel sa xel am fu mu tàmbalee am fu mu yem sharia nag beneen bët bu xóot la boo xam ne moo gën a xóot yow sa bët ak moo tax ni muy xoolee du bokk ak yow ni ngay xoolee léeg-léeg mbir am maslaxa bu ci nekk boo xam ne si sharia ilgaawu ko waaye itibaaru ko dégg nga maanaam itibaaru ko ilgaawu ko su ko defee nag faqih bi foofu mooy ab liggéeyam mooy moom bu ñëwee mbir moomu da koy xool di ko càmbare xawaayid yi mu jàngoon ci diine ci misaal alxuraan mii ndax dañ koo maasoon ndax dañ koo tomboon sharia bi mu ñëwee gis na ne jëmmi maas gi ak tomb gi doonut loo xam ne si dañ naan def leen ko waaye bàyyi tomb gi ak bàyyi maas gi nekkul dañ naan bàyyi leen ko dañ ko bàyyi noonu léegi nag yow soo ñëwee da ngay jëfandikoo alxawaid nga gis ne daa bokk ci maqaasidu sharia mooy ñu wattu alxuraan inna nahnu wa inna lahu te daa bokk ci wasaa'il yi ñi mën a jaare ngir wattu alxuraan mooy lan ñu tomb ko mbaa ñu maas ko loolu génn goo maqaasidu sharia yi loolu nga itibaar noonu ba tax nga maas wala nga tax nga tomb génn goo maqaasidu sharia ndax tey bu fekkoon ne dañ koo bàyyi noonu ni ko arab yi daan jànge noonu ñoom luñ maasul mën nañ koo jàng duñu ci am benn jafe-jafe waaye yow mii boo ko bëggee jàng te fekk maasuñu ko wala man ma bëgg koo jàng fekk maasuñu ko dana ci am kon daa bokk ci wattu alxuraan daa bokk ci maanaam maqaasidu sharia mooy ñu wattu alxuraan te bokk na ci wasaayil yi mën a jaare ngir wattu alxuraan lan mooy ñu maas ko mbaa ñu tomb ko loolu ba tey génn guñ ko mooy ni ñu organiser léegi ne ci wàllu am njàng rek tey yi waaji am na diplôme sangam amaada diplôme jo amutoon ci njàng mu njëkk ma di Malik ban diplôme la am Malik day doctorat Abu Hanifa day doctorat léegi ni ñu tanzimé léegi loolu ngir bëgg a daptu njàng mi rek la ba nga xam ne waa ji dana xam ne génn na ba am na nangam dafa war a jàll sangam am nangam dafa war a jàll sangam loolu kenn du wax ne dañ mi ngi mel ne loolu la ñuy wax almasalihul mursala lañ koy wax ci usul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay dégg léeg-léeg ko naan la waaw yéen ñi wax ne da ngeen a di góorgóorlu ci sunna nii lan moo tax bu ngeen di dem Màkka maan du ngeen war giléem te yonent bi moom Màkka ba muy kii giléem la war maanaam jëmmi war giléem ci boppam nekkul ibada zaatiya nekkul ibada goo xam ne maqsuura li zaatiha la moom benn wasila bu ñuy jaare la ngir mën a taxqiq benn ibada maanaam ab wasila ab moyen bu ñuy jaare la ngir def ak jaamu yàlla mais jëmmi gëléem gi ci boppam itteelunu bu fekkee daa am lu gën a gaaw gëléem
mën nañ koo jëfandikoo mi ngi mel ne micro bii ngay jëfandikoo ci nodd. micro bi nekkul ne da nga koy jaamoo yàlla, nekkul maqsuuda li daatiha, waaye benn wasila buy mën a taxqiq li tax lislaam bëgg nodd mooy nit ñi dégg ko, kon wasilaa ngi nii bu ko mën a def. yooyu ñàkk koo xàmmee day jur ay yëf, koo xam ne day jël dugal ci sunna loo xam ne bokkul ci sunna. loolu ay tabaa'i la yoo xam ne markuuza la fil jibilla. nam doon kaalawoo moom sallallahu alayhi wa sallam, nam daan kaalawoo, dégg nga jàng ñëpp nañu noonu la ñu war di kaalawoo déedéet. suwaa la rek bu la neexee nga kaalawoo noonu, xëy na bëgg gi nga bëgg noonu ak kii xëy na jàng ko ci téere yi nga dégg nga kaalawoo noonu, loolu kenn du la ko tere ba tey. waaye nekku ne lazim la, loolu du sunna. wa fi'luhu al-markuuzu fil jibilla kal akli wa shurbi fa laysa milla. waaw lekk ak naan yàlla ko bindee da koy def, lu may illaa li lamxil asli, mooy nga xool nan la doon lekke mooy loxoom di jor, loolu moom sunna lay daal doon suba. ay sow moo am ci diine joo xam ne boo ko jàngut man ngay wax loo xam ne si day nekk lu reelu ci ñi nga xam ne xam nañ. fànn yëpp nag noonu la mel, lu ca waay jàngut tax xamoo ko dëgg-dëgg boo ci dee wax da ngay reeloo ña ko jàng ta xam ko. ñu mel ne ku toog naan xam ngeen ne qiraatu imam Warshu dañ ko war bàyyi xel baax a baax. qiraatu imam Warshu mooy lan? imam Warshu dafa am qiraa lu mu am riwaay la, waaye kooku mënta xam loolu ndax loolu ay musalahaat la yoo xam ne si maanaa du ko mën a xam ndax jàngut fànn gi. moo tax ko wax ci fànn goo xam ne jàngoo ko rek da ngay daal di indi lu reeloo nit ñi. wa ismuhuma seen bàkkaar ñoom ñaar moom la nag lan akbaru moo gën a rëy foofu min naf'ihima ci lañ cay séentu ci njariñ. waaw nag wax dëgg yàlla loo xam ne bàkkaar ba gën a rëy nag wax dëgg yàlla loolu xëy xanaa xaw naa doy ñu bàyyi ko, xanaa xaw naa doy sëkk ci maanaam araamal ko. moo tax sallallahu alayhi wasallam yeneen yi nga xam ne da koo indi te umut ci alxuraan muy wax ci jëmmi sàngara rëbb ñu bëri ca ña nga xam ne ñoo koy laal, ña koy defar ak mooy ña koy nal ak ña nga xam ne ñoom ñoo koy yenoog. waaw loolu am na ci alxuraan bul ne amut ci alxuraan de. wa taawanu ala birri wa taqwa la juróom wala taawanu xamru du ismu ngeen di taawanu ci loolu. gis nga hadis yëpp dañuy firi alxuraan, daa bokk ci li gën a wane alxuraan ni mu amee gànjar mooy hadis yi nga xam daañu ñëw di firi alxuraanul karim. saa boo génnee ahadis yi nga xam daa wér teg ko ne rek boo demalee sa bopp ci alxuraan da ngay daanu, da ngay tarxiis, da ngay nërmeelu bu wér a wér sax. hadis yu bëri boo ko seetantalee rek da ngay gis ne jenn laaya juñu firi la. inna allaha ya'muru bil adli, yéen yàlla Muhammad bu ñëwee ci wàllu ay soxna nga yor leen wàllu ay yooyu noonu mu def ci ay détail bi lépp mooy bil adli ji la. yéen yàlla daa digle bil adli te defu ci ay tafasil, moom mu ñëw def ci ay tafasil yoo xam ci ndigalu yàlla koy def. al ihsaan baraana lu bëri lu mu jàngale loo xam ne si ci buntu ihsaan lay dugg. hadis yu bëri buntu ihsaan ci lay dugg. mi ngi mel na rek waa ji ñu indil ko ab soom bi mu naan xam nga lii wax dëgg yàlla dub ceeb parce que ni mu mel nii dub ceeb. sëñ bi naanal ab ceeb la daa am nuñ ko liggéeyee, dégg nga dafa am nuñ ko liggéeyee te boo gisee bañ koy liggéeyee da nga xam ne lii ab ceeb la. ma ne xam nga ceeb bi jël ko nag naan xam nga soom bi nii mel nii xam nga nii ceeb ba melutoon nii. fuqahaa yi de am yu ñuy istinbaat yoo xam ne dañ koy ballalu wala radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. léeg-léeg masala yi ñu istinbaat ko ci anam bu sew a sew boo xam ne yow doo ko mën a xam sax, waaye boo xamee dëgg-dëgg diina xam ne lii dañ ko istinbaat. borom bi subhanahu wa taala nee na wa yasalunaka danañu la laaj maada yunfiquun, maanaa al munfaq xamoon nañ ñoom buñ dee jël alal di ko joxe ñan lañ ko war a jox, loolu leeraloon nañ ko ci ginnaaw. léegi nag jëmmi maanaa alal ji ci lan la war a jóge loolu la ñuy laaj. mooy alqadrul munfaq
qul neel al afwa abu amru loolu lay jàng wala qulil afwu mooy al munfaqu minhu mooy al afwu li ñuy jël ci alal ji di ko joxe mooy al afu mooy ma zaada an xaajatika wa an daruratik loo xam ne maanaa sa aajo jëmu ca te it bokkul ci daruriyaat yi nga xam ne si da nga koo mënta ñàkk loola ma mën nga koo joxe waaye bu dee nag day sa aajo yow wala muy loo xam ne darura la min daruraati xayaatika loola moom kenn santu la nga di ko joxe kon itam boo bay infaq boo demee bay infaq man ngaa infaq ci li nga xam ne si du ab dépasse tay la wala loo war a jox sa doom tay la te sa doom aajo woo ko wala yow loo war a jëfandikoo tay la te nga soxla ko waaye li nga xam ne tey boo jëloon sa aajo yi bopp mu lijjanti ko loola mën na faa des man ngaa jël loolu nga jox ko kon danañoo la laaj maada yunfiquun qulil afwa wala nga jàng qulil afwu bu ñu jàngee qulil afwa mooy anfiqu al afwa maf'uul bii lay doon suba dañoo def fi alja kadhalika noonu yubayyinu llahu lakumul ayat noonu la leen yàlla leerale laayaatami al ayat mën naa nekk al kawniya al ayat mën naa nekk al shar'iyya wala nga ne al matluwa rasula yatlu alaykum ayatillahi mubayyinat rasula yatlu alaykum gis nga kooku ayat la yan la muy almatluwa la mooy ñuy jàng tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq waaye am na yeneen i ayat wa ma nursulu bil ayati illa taxwifa loolu ayat kawniya la lu mel ne mu xëy rek jant bi yàlla muur ko wala mu muur weer yu mbaa yu mel noonu loolu ayat kawniya la borom bi nee na maa ngi leen di leeralal samay laaya la'allakum tatafakkaruna ndaxte lee ngeen xalaat ndaxte lee ngeen di xalaat lu koy def xel borom bi daa bëgg kuy jëfandikoo sam xel mi nag buñ ko dee jëfandikoo itam dana am lu ko tënk ndax xel itam wax dëgg yàlla boo amut lu ko tënk nii mën nay xalaate noo xam ne si du jub kuy tukki dangaa soxla guide am déet xool day tukki léeg-léeg de fi ni mën ngaa toog fii sax fekk yaa ngi feneen yow guide nag wax dëgg yàlla daa mën la ñàkk ci ab tukkikat rawatina xel mi nga xam fu ne lay dem guide bi gën a wóor nag mooy bu mu yóbbaale mooy lan nuur wa ja'alnaa lahu nuura mooy nuurul Qur'an moo tax fu mën a dem itam la muy indaale lu baax lay doon ndax ki nga xam day niitoo alxuraan kooku xelam lim ci root boo gisee bu ko tegee rek da ngay gis ne lii lu jub la ndax ba muy tukki di dem di xalaat fekk na am na lu ko doon dimbali lu ko doon gunge kadhalika yubayyinu llahu lakum al ayati la'allakum tatafakkarun fi dunya wal axirati ngeen di xalaat ci addina ñàkk solo gi addina ku ci xalaat tuuti jenn yi tëj doo ko jox addina li nga fi jariñoo mooy loo fi lekk mu rees mbaaloo fi naan mbaaloo fi sol mu ràpp leneen li mooy loo xam da nga koo saraxe mu fa abqa mu des da nga ko yónnee mu dem di la néeg ko foofee ni suñu bagage meloon keroog ba ñu wàcce aéroport maanaam mu am luy def nii di wër kenn ku ne taxaw tiim ko léeg-léeg ngi ko teg nee mu ne yàlla mën a misaal mbooloo mi luñ bari bari kenn ku du jël loo mumut affaire bi wër na nii rek maa ngi taxaw man di xaal sama affaire kenn man anamu man xàmmee naa ko waaye gisagu ma ko xàmmee naa ko ndax am lu ma ci bindoon waaye gisagu ma ko nag ma taxaw rek ba yàgg mën a jëg ma tëll ñëw tëll ba ko séen laa xam ne lii la yàlla mën a jàngale gis nga yu bëree bëri ci wàllu tukki da ciy feeñ ñu leer yoo xam ne da nga koy mën a jëfandikoo pour àllaaxira yàlla xam na ko te mu leer nañu sax waaw waaye nit ñi duñu xalaat man bëggoon na maa xam ñi liggéey ci bunt yooyu yu bari yoo xam ne bëgg naa ñu gën ma ko leeral daal nu mu tëddee maanaam sunu bagage yi nga xam du nday bokk ñun sunu vol bi wala dafa am ci beneen vol bu ko indi ñu bokk volant léegi bi ñu wàccee ñun ñoo ko jël ay liggéeykat la waaw
foofu bëgg naa fa am lu ñu fa jàngal ndax dama ko bëgg a jariñoo waaw boo bëgg a jariñoo bu baax a baax wal tandur nafsun maa qaddamat li ghad borom bi ne ne fi dunya ngeen di xalaat ci addina ci boppam ni mu tëddee addina wallaay koo xam ne danga cee bëgg a téye yaa ngi téye ci lu wóomi kuy daw ñaata ñoo fi jaar ñoo xam ne ñoo ne woon addina jóge fi seen kër yi sax boo fi jaar doo ko xamante léegi est-ce que sax yow est-ce que yow fi ngay dox nii sax est-ce que duy bàmmeel ñàkk solo addina gi ci boppam boo ci xalaat ci nga koy xam waaye jëmmi addina ni mu bindoo da ngay defee ne da ngaa moom fekk moomu da ngay defee da ngaa yor fekk yoroo li nga xam ne yaa ko moom daal te mu leer mooy li nga xam ne yaa ngi koy def ci lu baax mu lay xaar àllaaxira wan inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu maa qaddamu ak li nga fi bàyyi te muy lu baax loo xam ne da lay fekk foofee waaye bu dul loolu bu la nit ñi gënal sa bopp sa jëm bopp ji na nga ko jox yitte mooy li ngay def te nga xam ne yaa koy jëriñoo àllaaxira boo doon dem tey nga mën ko faa fekk ndax mi ngi ci loxol yàlla te yàlla du sànk dara yawma yab'athuhumullahu jami'a lu juróom fa yunabbi'uhum bima amilu lu juróom ahsaahu llahu wa nasuuhu wa yasalunaka anil yatama danañu la laaj ba tey ci wàllu jirim laaj bi li ko jur mooy bi alxuraan ne bu leen jege alali jirim wala taqrabu maalal yatimi dellu wax ne innal ladina yakuluna amwaalal yatama zulma dafa tiitloo saxaaba yi ba kenn ku ne jirim bi nga yoroon sa kër dootoo bëgg a bokkateeg moom ak lekk bu añ jotee da nga koy beral lu muy lekk di ko beral lu muy naan ndax jaxasoo gi ngay jaxasoo ak moom ci wàllu alal doo bëgg a lekkaale dara ci alalam borom bi daal di tontu ne qul waxal islaax bi yéwénal lahum ñeel leen xayrun mooy la gën ab jirim boo ko yoree sa kër da ngay fexe ba sa itte sa yéene mooy defaral ko bañ koo yàqal bu dee alal ji fi bàyyam bàyyi nga di ko yaxanalal muy gën di dolleeku bu dee ay kër la nga di ko lu yeel ay nit di ca am luñ cay jox nga di ko dencal ngir bu demee ba doon mag nga nattu am xelam gis na xel mi ñëw na wabutalul yataama hatta ida balagu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum bu lekk alal ji ci anam goo xam ne israaf lay doon nga xam ne tey alali jirim ji moo tax tey li ngay reere nga di ko reere dawoo reere lii kër gi léegi daanaka li ñuy reere nii alali jirim bii képp moo ko jur waaw bu nee ba nga ne ko dañ ko doon reere loolu mooy la wala taakuluha israfan wa bidaaran an yakbaru ay yakbaru la wax nag kabira yakbaru la ñuy wax bu fekkee wàllu mag la nii mag kabira bu fekkee wàllu mag la da nga naan kabira yakbaru ngay wax bu dee rëy nag moom kabura yakburu lay doon dégg nga waaw kaburat kalimatan taxruju min afwahihim wa in tuxaalituhum su ngeen jaxasee ak ñoom loolu dara néew ci fa ixwaanukum fa hum ixwaanukum fi diin seeni mbokk lañ ci wàllu diine moo tax maa ngi fàttaliku at ma la jàll am na ku ma mosoon a yónnee dara ne daa bëgg ñu jox ko ñi nga xam ne ay jirim lañ ci barab bi ba yàgg mu ne waa léegi ñi fi nekk te duñ ay jirim nag ma ne ko wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum fi diin waaw man ngaa bokk ak jirim bi ngeen lekk man ngaa bokk ak moom ci lépp loo xam ne si mënoo koo ñàkk bokk ak doomu aadama ndax xam fekkoon dañ leen a bàyyi noonu ci biir kër yi ñu leen di beral lu ñuy lekk di leen beral lu ñuy nangam loolu day mujj métti lool te diine ji loolu nag taxu koo jóg wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj mu teg ci nag ne yàlla nag xam na kan mooy yàq ak kan mooy defar yàlla dafa xoolal baat ni ko yàlla jëfandikoo alimal mufsida min al muslih mi ngi mel ne li yemisa lawul xabisa min at tayyib loolu waxinu arab la mooy mën na maa séparé xam naa kanay defaral jirim bi ak kan moo koy yàqal loolu xam naa ko wallahu yaalamu mufsida min al muslih ak mufsid nag bu dee kii moom yàlla du sànk ay jëfam inna la nudiu ajral muslihin bu dee kii yàlla du yéwénal ay jëfam inna allah
laa yuslihu amalal mufsidin mi ngoog wallahu yaalamu al mufsida min al muslih daa am ñu bëri ñoo xam ne ci àddina bi ay mufsidoon lañ wa kaana fi l madinati tis'atu raht yufsiduna fi l ardi wala yuslihun wa aslih ko jiit haaruna uxlufni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidin borom bi nee na walaw shaa allahu bu sooboon yàlla la aanatakum mu teg leen ni coona yu métti sax tibalal jirim bi ñu soog a añ loolu ne métti bu sooboon yàlla mu teg leen ay coona ci li muy yoonal yi mooy shara'i yi day métti waaye yàlla sa borom daa dogal li nga xam da koy yoonal li ji di ko jëfandikoo lépp ak nooy da caa nekk lépp ak yomb da caa nekk diina ji kenn tabaxu ko ci ab coona loo ci yëkkati attanoo ko bokk ci mbaa nga xam ne bu ci bokkee ni nga ko yëkkatee xamoo loo yëkkati mu diis benn bokk ci mbaa bu ci bokkee itam xamoo na lañ ko war a yëkkatee ndax diina ji ni ko yàlla sa borom tabaxe mooy da ko tabax ci xam nit wallahu yuridu law ay yuxafifa ankum ñu dopp wa xuliqa al insanu daifa inna allaha azizun hakim aziz bii di ñëw na ci alxuraan juróom-ñeent fukki yoon ak ñaar aziz léeg-léeg moo ànd ak hakim léeg-léeg moo ànd ak alxafaar fu mu ànd ak xafaar ala huwal azizul xafaar amaan na feneen saar yu ko jiitu kay am na ko al azizul xafaar léeg-léeg moo ànd ak xafuur sortu mulki la léeg-léeg moo ànd ak hakim fii léeg-léeg moo ànd ak xafuur wala ànd xafuur mi ngoog aziz ñaari tur yàlla yu rëy lañ aziz mooy koo xam ne xoolal wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakaala min allahi wallahu azizun hakim fa in zalaltum min ba'di ma jaa'atkumul bayyinat fa'lamu anna allaha azizun hakim aziz hakim day ànd lu bëree bëri maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila min ba'dihi huwa al azizul hakim aziz mooy ku të mooy koo xam da ngaa not ñëpp waaye hakim mooy koo xam da ngaa xereñ ba lépp loo atte lu xereñ lay doon. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga koo jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.